asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dafa am mbokk taalibe yoo xam ne duñu bàyyi weer ci fanweeri fan yi mu ñëw di ma laaj code kooku ñuy abrégé aw turam code naan man yaa ngi waajal màggal gi ak code ndax dana fekke màggal gi mbéet ci palgan ko paloon ak yooyu man ko man de bi yoon maa wax ci mbiram sax ndax dafa am ku ni ma déglu ko muy wax ni lu tax kenn invité wu ko ci dialogue beeg yooyu waaye li tax àdduna du ko mën a fàtte moom lu ne wax na ci wàllu bombu nucléaire yi bombu atomique nucléaire comme Israël ak ñi mu faral dañuy bañ ko am moom de jamono yi génn na wax ni Gambie am na ko jamono yee ci ginnaaw ni Gambie am na atomique am na bombu atomique man lii de woo watul mu jaxase xel yi ndax ginnaaw nee nañ bomb la boo xam ne ku ko am say dëkkandoo seen xel du daal noonu dañ suñu dëkkandoo dëgg-dëgg nag mooy ñi ñu jege nii rek réew yi ñu jege kon ñu warut noo nelaw waaye daal nee na moom Gambie am na ko ngeen déglu nag man nag waajal màggal gi ma tax a jug waaw waaye moom dañoo joxante woon rendez-vous boo xam ne màggal Tuuba moom mooy at mi bu doon ci suba daal day wax ne maw'iduhum subuh alaysa subuhu bi xaribin waaye suñu digganteeg moom mel na ni waaw mbokk taalibe yi bare nañ ko dara jëy Cheikh Ibrahima yow pal gi déwén du la ci fekk boobu kat dañuy dogoo ko aalo rek waaye ñu ko dara jëy Cheikh Ibrahima sa indee dootul suus loolu ko ay mbokk taalibe wax waaye déglu leen ni mu waxoon fii. L'arme nucléaire mais man je dis pire sax que loolu yaa ngi wax Iran man je vais parler plus proche tu sais entre parenthèses la kaawu Gambie CEDEAO bu mu bëggee jug dafa war dem xeex ci Gambie pour dem dindi fa Yaya Jammeh. Yaya Jammeh était craint par tous les pays le Sénégal y compris xam nga pourquoi loolu Jammeh avait réussi à avoir les valises de Kadhafi valises yooyu c'est des valises nucléaires Yaya Jammeh en avait 3 te loolu experts observateurs yëpp ils le savent donc soo xoolee visite yi nga xam ne président Aziz jugee na Mauritanie ñëw ba si Gambie pour seet Yaya Jammeh c'était pas pour affaire de bàyyi la dama lay sauver non il était venu marchander ay valises nucléaires parce que arme nucléaire la Condé Alpha Condé et vous me direz que ñaar ñi ñooy suñu ay frontières nos premiers pays limitrophes ñoom ñaar ñëpp ils sont allés marchander la valise nucléaire que Jammeh avait parce que Jammeh allait tomber ñëpp xamal ni Jammeh allait tomber moom il le savait coow li kay c'était de négocier et de voir si yenn circonstances lay demee donc c'était loolu moo nekkoon yéene wu Yaya Jammeh donc aujourd'hui les 3 valises yu Yaya Jammeh amoon ils se sont évaporés nekk ñu Gambie de 2 choses l'une soit Aziz yor na ñaar yi Condé yor benn wala Aziz jël na 3 yëpp Condé amu ci dara mais obligatoirement mu ngi seen diggante ñoom ñaar et en termes de sécurité te lii moom je vous ai promis benn live sur la sécurité live bu am solo parce que y a des enjeux sécuritaires yoo xam ne gis naa ne Sénégalais yu bëri jaugé wuñ ko donc yoo xam ne ñun nous vivons dans une benn zone bi yoo xam ne entre Mauritanie ak Guinée c'est pas pour attirer fitna ñii ay dëkk limitrophes lañu nous sommes ay frères dañoo yàgg dëkk te dara waruñoo instrumentaliser waaye am na lu xew suñu diggante te loolu il faut tam ñu rek man affaire guerre bi dana yóbbu sama bopp ndax Mor Kébé moom dafa mel ne ci expert yi nga xam ne ñoo fi nekkal Israël ci la bokk ndax première génnam mu ngi naan bu Israël jugaatee incha allah danaa def nangam ak nangam man sax loolu moom xamoon naa yóbbu sama naw gi man noonu yàlla yooyu de yàlla bu ñu def loolu waaye dëgg Israël moom day uti ko dimbali li ma ci jàngate daal mooy ñaan yi ngeen doon ñaan jerte xeb de ndax États-Unis sax day yàllaa li ëpp doole foofu te ñaan itam moo man missile lu missile di def rek ñaan mën naa def lu ko ëpp wet nag da ngay laaj tuufaanu nooxin ga ba nooxin rabbi laa tadar ala al ardi minal kafirina bayyaara te li dal sama xel mooy taxumaa sori noonu ci lasaraat waaye gis naa ni code atmosphère bi ndekete iranien yi xam nañ ci dara ndeke mën nañu lasaraat ak xeetu bomb yi nii fëgg nga xam ne amaat lañ koy tuddee ak sijjiin ak fataax nga xam ni radar yi ak sirènes yi moom dañoo mujj ñoom di yuuxu rek ndax li tax ñuy mujj di yuuxu mooy
yuuxu nan ba sonn te dara xewul ñu mujj léegi dëkkee yuuxu ñoom mooy même bu Iran tiré wul sirène yaa ngay yuuxu te Iran moomu de bi nu wéeroo ci yàlla sàkk wunu ndimbal ci benn réew gis nañu Russie puissance la te waa OTAN dañ koy wattandiku ndax am na fu mu leen yemale ne woon na leen Ukraine du bokk ci OTAN mayuma ko Chypre mayuma ko am na dëkk yoo xam duñ bokk ci OTAN mayuma kenn muy bokk ci OTAN dafa dooleem kon dafa toll ci war a wàññi ko tey jii doon nañ def benn réunion yaakaar naa Paris xam nga dafa du topp noonu information yi bu baax a baax waaye ban fa génnee Donald Trump ndax da ngeen di wéy di jàppale Israël nee na en tout cas loolu la code bi wax article 101 dafa wax ni ku bokk ci membre OTAN suy xeex dañ koy jàppale ma ne lii de julli ñi waroon nañ cee jànge dara waaye ndeke Iran moom sàkkuwul kenn ku ko jàppale mooy koo xam ne danaan ko kaay may ma doole Iran woogul kenn ndimbal mooy fajal boppam bi Amérique waxee ni 3 sites nucléaires attaqué na leen ci Iran donte wane woonu dégâts yi wax na daal def na ko ay avion dugg nañ ci biir jawwu Iran def fa loolu Iran wax ni incha allah dana tontu seen base boobu xamoon nu mu tuddati bi nga xam ne moo nekk Qatar ci Chati mooy base bi gën a mag ndax lenn ci xibaar yi nee nañ 10 000 hommes ñoo fa nekk 10 000 soldats ak 100 avions capacité bi loolu la Iran yooyu yónnee na fa benn missile boo xam si dafa mel ne série missile la te teewul Trump moom nee na ba tey nan cessé le feu kon de dafa mel ne moor ki nga ni woon moor ki wax naan Israël bu jugee fa yàlla Israël moom di ut ndimbal Tel Aviv wane nañu ni mu mel ginnaaw 1945 ba léegi lañ fa sampoon ci ay gratte-ciel ay building Iran def na ko doom te itam teewul nee na ko su ma la bëggee seex comme nga dugg rek danaa ko def li ma ci jot a xam tuuti leen mooy dootu ko rayalati ay kàngamam moom maanaam ñoom ñaar seen diggante moom Israël teel naa xam ne sama diggante ak Iran caay juy tàkkale tekkee ci gën te ñooñu nag njabootu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam lañu mooy waa Iran ñi taxaw fii wahabi yi xam nga ñoom Arabie Saoudite la ñuy ñoŋalaat Arabie Saoudite nag yàlla na ñoŋ moom waaye nag ñi fa nekk te wuuteeg njàngaleem yonente bi te indi tasaadoo gi ci jullit ñi bu dee Iran am doole tax buñ noppalu bu yeboo nu tàmbalee tëf-tëf seen fi tàmbalee tëf-tëf ndax Qatar gee nga xam ne ñoom ay nooskat lañu bi missile yi jàllee ba daal fa muy daal waa réew mi yëpp dañoo taal seeni oto nga xam ni objectif bi mooy comme ni nga xam ne bu dee Magal Touba mu woon oto bu tàkk Touba la jëm ñoom tam oto bu tàkk frontière la jëm frontière lu gën a sori Iran rek mooy loo gën a sori Iran rek ba tey njàmbaar la am na ñoo xam si bi ndawee ñaari kilomètre dong sax jëm ngir sori Iran maanaam seen fit dafa tàmbali di stable te ñoom ci noos rek lañ nekk Qatar ci noos rek lañ nekk boo ko demee sax da nga yaakaar ni amul ay réewi jullit di ñëw doole ndax seen noos gu metti googu kon damaa yaakaar ni yow Mor ni nga jàngatee woon guerre bi ameewul noonu te jot naa cee xamee loo xam ni su ma ko sañoon a wax su doon noonu laa ko sañee waxee damay wax ni kon foofa sa njàngat juum nga ci naa jël sax noonu bu gën a yomb ndax da nga ni Qatar su amee atomique fi mu toll kenn ñemeetu la wax ni amu ko kenn ñemewut la wax ni Iran amul bombe nucléaire li tax mooy tontu yi mu tontu États-Unis nga bombardé ab camp ni ko boo dellusiwaatee ñu ñëw ni ko maanaam boo dellusiwaatee ba tey ñu ñëw te woo kenn ndimbal te Corée du Sud Corée du Nord a ngi nii Russie ngi nii waaye woo kenn yaa taxawal sa bopp kon yokku leen ñaani kurus yi na doolee daw ndax fan yi ak xiqi am na lool ci Palestine te lii yaakaar naa ni maa ngi ci ñaanale sama borom mais nga xam naa ne faaw ci waxtaan lay mujj ndax Amérique moom ni ma gisee ak OTAN ak ñoom ñëpp tey jii déclaration yi président bu génn ñu laaj la waaye leneen ngay wax de wàllu cessez-le-feu bu kenn taal àdduna bi nañ jéem a woote jàmm nañ contrôler te yaakaar naa Israël moom léegi dootul jéem a contrôler kenn Iran ndax koo xam si yow lañ ko dénk jox la ab yar ni la fu mu yëngoo ca waay nga jékki-jékki mu ndekete mooy xeer gu gën a saf sa xeer
duur lu ko ba nga dellu ca kala ko gàddee la woon mun la léegi déedéet du dara boo delluwaatee gàdde ko bu mu yëngu dañ koy wax ni ko bu ma fontoo gàddeetuma ko nag moom boppam waaye bëgg koo yóbbu ci ay affaire siit ak ay sunnit ak ay kii yooyu wax rek la ay wax képp la. Mor Kébé nag sonn na ci lool conférence bi wax ni Cees la ko mujjee defee di wax naan ñooy saaga nday Aïcha ñooy wax lii kii teg ñay wax loolu de ànd ñoo ngi moom ci seen biir ñoom ña cay wax loolu naan dañuy tuuma saaba yi wala yooyu ak dañuy jéem a nax ahlu suufi yi kan moo leen mën a nax mu tasawufoon yi ku leen bëgg a nax ci saxaaba yeeg yooyu naan leen Omar baaxul woon fooy jaar yooyu du waxi dara am na ñu xam mooma réew dem fa ban fa demee gis nañ ñu bokkoon nañu jullit ñi te lii ñuy wax naan suñ amoon doole ku mel ne foofu duñ noppalu Qatar dootul noppalu Arabie Saoudite du noppalu wala yooyu ñii ndekete buñ bëggoon Arabie Saoudite bañ a noppalu Arabie Saoudite du noppalu ndekete ñoo ko mën foofu ndax Arabie Saoudite Israël sax la nit ñi gën a ragal te Israël kii ab semaine dong la ko téye duma ko ba muy raam nekk fii toujours rek ñi géopolitique ni ci nit ñi waxtaane lu Amérique wax ñu gëm ko rapport yi lu Amérique wala OTAN wax ñu gëm ko Russie ku mel ne Russie nag ci yooyu la sonn moom dafay ñëw wax leen neen américains yi li ñuy wax ni waxuñu dëgg OTAN li muy waxul dëgg kon adduna bi jël na beneen tournure boo xam ne ñun yaakaar naa wërsëgu Afrique dana ci nekk waaye yéen jullit ñi bu leen xeeb seen ñaan yi de ndax alxuraan moom bàyyi waale na xel wàllu guerre ñu tuddee wàllu irhab xarb sunu borom gis nga bi mu yebalee malaaka yi ca Badar ak ni mu dëgëralee woon yonent bi ay nangami junni malaaka di leen wax itam fadribu fawqal axnaaq dóor leen ci kaw doq ya sunu borom gis nga alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi hijaaratin min sijjiil yaakaar naa ñaari yoon la ñëw ci alquran wa amtarna alayhim hijaaratan min sijjiil ñoom bomb boobu tudd sijjiil ba mu dalee yahudi dañoo tekki nii seeni weer di fomp seeni ñaq ñëwoon ci biir néeg yaag ñëwoon ci biir bunker yi ñuy laaj moom waaw boobu daloon dem bu mu doon gaa yi ne sijjiil la de dañ alxuraan wax na ba nga xamee ne nag dóor nañu amaat yi tuddee amaat xam nga nag faatu neexul de comme neexul nag ñoom waruñu woon a faate ni Palestine ñi leen di faat waaye yéen ñi bañ Iran am kattan kon nag bu yeboo ngeen gas seeni bàmmeel bu yeboo bu dee Arabie Saoudite maanaam nooskat yee fa nekk ne ñoom loolu la ñuy bañ Iran am kattan bu yeboo dañu ñu gas seeni pax te tëdd ci bu dee Qatar moom lay bañ ak Dubai ñoom république wahabiya yooyu su yeboo kon ñu xam ne dootu ñu noppalu ndax ndekete ñun yaakaaroon yëpp ñoo man ci seen bàyyi États-Unis ñun yaakaaroon moo man ci Iran dara Israël moom ci jëmmi boppam moom Amérique moom day muslu ci Iran ndax koo xam ci kenn xamul li nga yor mooy Iran ay misilam itam radar yi mënuñu koo jàpp détecteurs yi mënuñu koo détecté te fu mu ko bëgg a dóor ko digganteem ak Israël ñaari junni kilomètres te saa bu mu fa bëggee yebal la muy yebal day dem fa mu ko yebal te du tardé te du mooy jullit ñi dëkk am nañ kàttan